mu ngi noonu mbokk yi ci yar bi mu di lu ngeen xam ci dal gi mu di lu ngeen xam waaye ci bëgg gi xam-xam mu di lu ngeen xam tabarkalla bu ñëpp jaaxlee réew mépp bopp yëpp tëju xel yëpp ci moom lañ dem tabarkalla bu kar ji commencé rek nga xam sëriñ bi man ak bi mënut ñu fekk si ko nag tey ci këram tabarkalla ñu dem daj dëpp gi yëpp fu ne ñu xool ko ñun ñu nekk fi tey waaye ñu làmbatu ba daj ko ndax diaspora bi ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo intéressé woo xam-xam dëgg-dëgg di ci nangoo sonn di ci nangoo def seenub xaalis ñooñu noonu ñoo ko yittewoo ñooñu yebal tey jii ñu ñëw fekk ko fii fi muy defee ay kayfiyam bu tàkkusaan di jotee jàpp timis ñu fekk si ko fi moom Serigne Cheikhouna Ndiaye samp Soxna Jaara dëgg-dëgg ñu ñëw ndax li tax mooy dafay jaaroon ci ay actualité yoo xamante ne bi réew mi lëjoon na lool tabaarkalla ñëpp doon ko xaar mu wax ci lu leer nañ ba mu ñëwee mu demee noona question yi bëri appel yi bëri ñuy dem ba ñuy woo si suñu téléphone bopp di ñu xamal ni sëriñ bi kenn mënu koo jot ndax li tax mooy ñëpp ay wooteendoo te ku ñëpp soxlaandoo dëgg-dëgg xat mën naa am mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye samp Soxna Jaara def ak dindi doo koy def ci ay minutes yu gàtt lu ko waral mooy déggoo gu mu déggoog boromam ba lu mu ko ñaan mu may ko Cheikhouna Ndiaye samp Soxna Jaara Rewmi Média dikkati na seetlu na seet si la sa kër ñoo ñëwaat nag. aouzu billahi mina seytaani rajim sëriñ Pape maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziar comme niñ ko daan baaxoo daan defee rek di ziar réew mi ñëpp di ziare bu baax mbooleem kilifa diine yi di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom bàyyi ko fi mu dund fi at yu bare noonu lañ koy ñaanale mbooleem kilifa diine yi nekk ci biir réew mi kenn ku ci nekk kër ga nga nekk yan bala fa yàlla yan yal na woyof toy te yàlla bàyyi la fa nga dund fa ay at yu bari ak mbooleem sak njaboot ñëpp ñi ngi ñaanal mbooleem réew mi di ñaanal président bu bees bi sunu borom dëbb ko kàttan yokk man-manam yokk pas-pasam yokkit mbooleem loo xam ne réew mi yaakaaroon na ko ci moom sunu borom defal ko ak man ba mu àggale li yaakaar yëpp dajee woon ci moom bañ jox ko réew mi. mu ngi noonu Serigne Cheikhouna Ndiaye la samp Soxna Jaara defe naa ni yéen ñëpp maasi ngeen xam ko ci xam-xam bi ak ci yar bi ak ci dal gi tabarkàlla ñu dikkaat ci lu am solo nag waaye bala ñoo ñëw ci li nga xamante ne bii moom la ñu tiim ci table ji Cheikhouna da nga fay bàyyi woon coowal actualité yu rëy da ngaa waxoon ne nawet bi dina commencé mais dina commencé ak ay catastrophe tabarkàlla bi ñu duggee nawet bi 2 jours après ñu gis dëkk bi yëpp taa coow li commencé waat inondation bi ñëwaat accident yi am ñaar jot cee dee ba bu yàggul ba démb sax gis nañu Ousmane Sonko mu yem ci benn choc Cheikhouna loo ñuy baaxee ci nawet bi. waaw nawet bi moom door na yàlla def jàmm te def ko ci anam yoo xamante ne réew mi dana seddu guyu waaye la ma ca daan wax rek laa ciy wax mooy Sénégal nañ gën a dolli ñaan yi bopp bu nekk na xool ab sarax bi nga xam ne moom la moom ci wàllum tabiham mu xool ci bis ya muy am mu sàkke ko noonu ndax fi ne réew mi aajo na ñaan surtout lii ñu dëgmal nii muy géej gi tey moomu fi indi ndax boo xoolee at yi jàll ñi ci faatu ci ay ndaw kenn xamul nuñ toll jamono bi ñu toll nag mel na ni am na wàccaayu ndaw ñu bare waaj pour dëgmal yoonu géej gi am na talaata yuy ñëw nag ci suuri talaata yi am na ci talaata boo xam ne gaal gu ci départ du àgg gaal goo xam ne départ nga ci bisub talaata boobu ay sooxe yu bari mën naa am te ña ciy demit ña cee wàññeekuwaat bu ñëwee duñu wàññeekuwaale bakkan loolu nañ ci bàyyi xel ndax benn bisu talaata dafa nekk bisu mireex bis bu doy waar bu dëgër te ñi bare xamuñu xam-xamu ilmu nujum li waral réew mi boo gisee jafe-jafe yi mel ni lu xaw a fasantikoo nit ñi ñoo bàyyi seen i aada bàyyi seen i cosaan bàyyi seen i valeur bàyyi seen i moomeel ñun nag li ñu moom ala kulli halin dañ koy def suñ ko difu tam dañ du tee ñuy dund ak dox ay ittee ki soxla waaye jafe-jafe yi day yokk te du dellu ginnaaw te boo xoolee jamono bii mel na ni jafe-jafe yi bari na wàllu accident yi wàllu nangam liñ ci mën a lim bari na lool suñ bopp. Cheikhouna tubarkalla ñëpp maase nañ xam ni tubarkalla instant yi Barça wala Barsaq ji comme ni nga ko waxee tàmbaliwaat na waaye tey jii képp koo xamante ni bii jàppoon na ba bëgg a dem ndax di nga ko mën a seetal yoon wi ba xam lii leer na pour dem wala. wàllu seet yi may seet seet yu bëree laa ciy seet bu dee seetuk place dama koy seet bu dee wàllum tukki dama koy seet bu dee nag ci tukkim ndox mi dañ ci insister teg ko fee xool gu wér ndax boo xoolee jafe-jafe ndox mi dafa bari moo tax ñaare ñi ma ciy woo ab liste laa leen di bind yor naa ci nag kaaraange loo xam ne kaaraange lu wér la ndox nag yàlla dafa dogal am na ñoo xam ne duñ ko jéggi moo tax képp ku dëgmal yoonu géej gi bala ngaa dem na nga ko xool yor nañ ci it ay ndomb yu wér yu ñuy joxe yoo xam ne ku ko takk da nga yàgg bari na ñoo xam ne dem nañ ci ndox mi
maa leen jox téere yi ñu takk ko waaye nag li ci ëpp doole ku ciy jóg bala ngaa dem nañ la xool ba xam ku war a jéggi ndox nga wala ku war a jéggi ndox nga ndax am na ñoo xam ne buñ jéggee ndox duñu àgg am na ñoo xam ne buñ jéggee ndox danañ am dépression moo tax lu mu ci mën a doon da ngay ñu xool ko. tabarkalla kooku mooy Cheikhouna Ndiaye sampub Soxna Jaara ay numéro mi ngi noonu tabarkalla nag comme ni ngeen koy defee yenn saa yi ngeen di woo ñun si suñu numéro yi bopp di ñu wax ni sëñ bi kenn mënu koo jot waaye ku ñëpp soxlaandoo moo mel noonu Cheikhouna mu mel ni tamit ci wàllum seet yàlla dafa dogal ñu bëri surtout waa diaspora bi sax ceet la ñu doyloo ba sëriñ si sax finalement dañu may woo man di ma laaj ni ma sëriñ Cheikhouna Ndiaye ci lan lay seet. waaw suñu Pape man seet bu ma neexee ci anam yu bare ci laa koy def. da nga koy yor kon ay seet yu bëri. ramlu mooy li gën a li nga xam ne moo gën a ndaw ci li may seete ramlu gis nga lii ndox la ndox su ma neexee samay loxo laa ciy dugal jàng ci li ma ciy jàng boole ko tur yi ma koy booleel xool ki may xool adat ay turam boole ko ak turu yaayam jël date de naissance am dugal ko ci ndox mi su ma noppee dinaa xam maanaam kii ci yan taxawaay ci la taxaw su ma neexee mat ramlu ko jural tomb yi wàcce ko ndax ramlu damay wax ne képp ku ko def te xamoo tomb yi li muy wax maanaam dese nga mën a ramlu beneen bi ci topp mooy seetug listixaar dama koy def seet maa ngi ko dàq ci réew mi musuma cee wax loo xam ne tuxu na barki borom Touba. bi lamb ji commencé ci coow li bi passé nii lamb ji nga xam ne moo doxoon ci diggante Gouye Gui ak Ada Fass ak beneen combat bi nga xam ne mooy Gris Bordeaux Ama Baldé waxoon nga ci lu leer ñun ñëpp doon ko xaar tey nag émission tey bi ñu bëri moom la ñuy xaaraat xam naa damay ma ñëw ak loolu ca cat la tabarkalla li ëpp solo nag muy seet goo xamante ni bii mooy seetug ndox ak seetug ramlu gars yi dañ koy coow lu bëri mën naa ko ci dafa bëri waaye nag man gu leer nañ Serigne Cheikhouna Ndiaye samp Soxna Jaara moo ci def ay résultats ñëpp di ko gis Serigne Cheikhouna Ndiaye bu mooyee wàllum seet ji nga seetal nit ki ba xam ni kii nii buntam ubbiku na pour dem ndax di nga ko mën a seetal fii nga toog ni xam ni kii bu demee dana mbiram dana dox wala bu demee foofa maanaam dana nekk ci ay jafe-jafe parce que am na ñoo xam ne dañuy dem ba noppi du ñibbisi sax gënal leen maanaam réew moo jëm dañuy jël réew mi adat jël saw tur adat boole ko yéen koy booleel xool ko maanaam bari na siifur yoo xam ne bu ci nit ki taxawee cib tukki mën naa dem àgg am xéewal mën naa dem àgg yàgg fa mën naa dem àgg fa te du am liggéey mën na fa yàggit dund fa ay jafe-jafe du fa amee benn résultat bu baax yooyu nag seet yu fasantikoo laa ci yor yoo xam ne nii du ma ne mennam man maa ko yor waaye doo dem ba gis sëriñ bu ko yor wala nga teg ko sa bët beneen bi ci topp ci wàllum ramlu dama ciy ñëwaat tuuti képp ku koy def te xamoo tomb yi li muy wax mënoo ramlu wax naa fi ci ay combat wax ci yu bëree bëri yu waroon a xewoon yëpp teg nañ ci bët te yi ci kanam insha allahu rabbi ci kattanu suñu borom nam amee woon nii muy war a amee waat moo koy raw Cheikhouna Ndiaye la samp Soxna Jaara wax naa leen ni ay numéro moo nekk noonu boo ko woowee di nga ko jot directement wala nga jot koo xamante ni bi ndawam la tubaarkàlla bu fekkee ni nekkul ci ay yitte sax moom ngay jot directement Serigne Cheikhouna Ndiaye samp Soxna Jaara ñëpp xam nañ ko ci yar bi ci dal gi ci bëri gi xam-xam tubaarkàlla waaye Cheikhouna mu am lu am importance nag loo xamante ni bi man sama bëti bopp gis naa damaa xamul daa xam nag manees na ko wane ci caméra bi wala déet ñu ni ma dangaa yor tuluk fital wax ne dañuy tiire bal du dugg sëñ Cheikhouna loolu da nga koy def tàkkatel mooy li gën a jafee def ci xeeti xam-xam dafa am yu yomba def benn yomb ci mais dafa am yu ciy topp yu jiitu am yu topp am yoo xam ne def gi li muy laaj mën ngaa lasaraar ba faatu doo ko mën bari na ñoo xam ne ni liggéey nañ ko takk ko ci ay garab bu ñuy dóor bal muy tàkk su ma la yóbboo ci àll bi dama lay garanti bala ngaa fayit dama lay garanti te ci lu wér ci laa koy def su ma la takkalee ndomba yi bala nga koo takk dañ koy takk ci garab isin dóor bal yi bu bal yi tàkkee nga yóbbu sa xaalis dem bu bal yi tàkkut nga taxaw fay ñu dem wax lu leer incha allah rabbi lii mooy xam-xam bu leer nañ wér péng maa ko man bokkut ak maa koy jéem ki nga xamante ni bi moo koy def danaan la boo ñëwee ma def ko ba mu pare nga door a fay Cheikhouna tubaarkàlla yàlla dafa dogal nag soxna yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi yëpp doyloo sa xam-xam ba mu wér péng ñoom ñëpp damaa gis bi ñu ñëwee ci géej gi ñu def am ndiiraan topp la ndax lu tax dañoo bëgg borom kër te mënuñoo am borom kër Cheikhouna célibataire yi bari nañ ji jigéen ñi de. waaw damay wax ne ci émission yu bare jigéen ñi nag maa ngi leen di soññ nañ bàyyi woor ndax woor dana waral ab dëjaay bu yàgg rab nag dana koy waral ak yeneen i anam waaye nañ moytandiku di wor dana faral di waral jigéen dëjaay bu yàgg waaye nag nit ki toogaay bu mu mën a toog su ñëwee ma xool ko xam ne lii moo ko jàpp su ma génnee ay saraxam su ma ko ñaanalee suñu borom danañ nongul fas naa ci sëy yu bari am na njaboot gu bari yu ñu ma tuddee ci ay doom ci loolu la bàyyee ko
tabaarkalla kii mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye samp soxna jaar am na ci ñoo xamante ni bii nag yàlla dogal na ñoom am nañu borom kër ba noppi waaye taxawaayu sëy lañ am mënuñoo fexe ba am doom Cheikhouna loolu loo ciy def. ñàkk am doom it wax naa ne ñetti anam ci lay bàyyeekoo. rab fibrome biir bu tax moom la ñuy wax fibrome beneen bi ci topp mooy ku góor ki danay faral di am jafe-jafe yi sëy loolu danay waral gàllankoorub ñàkk am doom buum ci mën a doon nag ñu xool ko xam ban ci ban anam lañ koy faje mën nañ ko faj ci lu leer bi ci toppaat mooy bu nekkee fibrome la ñun dañuy dégager suñuy responsabilité amuñu ci benn responsabilité hôpital moo lay faj su boobaa. lii mooy xam-xam bu fekkee ni am na loo xamante ni bii lii dem na ba leer na lii mbirum hôpital la nga dégager sa ay responsabilité bàyyi médecin yi te xam ne lii fajum tubaab la kii mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye samp soxna jaara waaye Serigne Cheikhouna ba léegi ci wàllum sëy xam naa dinaa fa yàgg parce que soxna yi dañ may yóbbante lu bëree bëri ci yow Serigne bu nekk laay dalal waaye mel na mu yow laay jot ñu ne ma boo demee waxal ma Cheikhouna nangam Cheikhouna dafa am ñoo xamante ni seeni borom kër maanaam ñu ngi sëy ak moom ami doom yëpp am na waaye problème mooy seen borom kër dafa naqaree nekkal lool tàng diine lool loolu lan ngay def ba dëppale koog moom. xam nga loolu ñaare day waral maanaam tàngoor bu bari woowu nga gis ci diggante couple yi xool ay tàpp ànduñu ñaari way dencante ñëw ànd ca di sëy kii nekk naar yu kii nekk naar yu ala kullu halin duñ tàggoog coow maanaam sëy dafay am ci taxawaay yu mu taxaw damay wax ne maanaam 1 ba 9 chiffre yenn yi daa baax yenn yi baaxut soo jëlee yu baaxul yi boole ci ay nit ñuy sëy bépp ay tolof-tolof lay nekk mais nag sëy bu mu ci mën a doon mën naa koo tojtal ba ci numéro 9 dama koy tojtal numéro 9 bi gaa yi daw ñëpp a koy daw nga di ko tojtal yow koy tojtal bam niroog numéro 7 nga ànd ak soxna si ngeen am jaboot ami xéewal incha allah kii mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye di samp soxna jaara tabarkalla mbokk yi defe naa ne tey ji bu ngeen xoolee place bi nga xamante ni fi lañ ko fekk mu toog jàkkaarloo géej gi ndax damay wax ne Serigne su bëree bëri seen problème mooy dañ lay laaj sa xaalis ba noppi fatoog moom kii nag day laaj sa xaalis ba pare ñëw taxaw fi nga xamante ni bii fi lay jaayanteeg boromam tabarkalla jàkkaarloo ndox mi def yi mi def fii ñu ko fekk bu ngeen xoolee plateau bi ni mu demee nga xamante ni bi fii nekkul ab salon kon mbokk yi xam naa dañuy jàll ci beneen sujet boo xamante ni bi amal na nit ñi importance lool tey nag damay dugg ci diaspora bi parce que ñooñu après bi nga waxee ci combat bi mu jàllee dañuy ñëwaat ci yeneen anam mooy maanaam seen problème mooy ba yàlla dogal ngay bëgganteeg nit foofu noonu ba pare seen yeneen morom yi moodu xam nga Sénégal dafa soxoranteeg morom ñu lay wëlbatug li lay yàqal wala nga nekk ci bërëb boo xamante ni sa liggéey baax na ba noppi gars yi wëlbatug li lay yàqal naka ngay dajee nit foofu noonu ba bërëb bi mu nekk tubaab bi gën koo fonk ba pare kenn du ko mën a yàqal. xam nga ñaanu ko nasaraan dafa am moom la ñuy wax ak noteel di ko wax tasxiir anam yu bari la yu fasantikoo yoo xam ne benn bu ci nekk ak moroomam bukkul waaye nag li may wax ne njàngum lasaraar li tax mu wóor mooy bayre tubaab wala nga liggéey nit maanaam moom liggéeyal nit moom benn résultat ci tubaab wax naa ci ba sonn ne mooy nit ki gën a naqaree jàpp ci doomu aadama yi ndax dafa am xeeti matière yoo koy jàppee beneen bi ci topp mooy ci wàllu koy fiyaat yi rek soo ci doon liggéey ci dafa am anam yoo koy liggéeyee beneen bi mooy wax naa fii ci image yu bari yu siiw ne tubaab bind ci ay papier mënu koo jàpp dafa am xeeti liggéeyan yoo xam ne da nga koy liggéey ci yenn bagage te loola ngoy liggéey man caa def ak noteel la nga bëgg nga am ko ci ñoom mais jël ay kayit jël bic toog di bind ngir nit ku ñuul ak nit ku ñu weex dëppoo loolu ku koy def xamoo yoonu lasaraar te yor naa ci secret yu fasantikoo am naa ci résultat fu nekk ci àdduna bari na ñoo xam ne liggéeyal naa leen ci seen diggante ak tubaab bi jafe-jafe amoon yàlla toxal na ko am na ci ñoo xam ne am na ci société yu nu nekkoon am fa ay rëq-rëq mënuñu faa nekk ba ci yàlla defee maanaam ma jëflante ci ak ñoom sun borom won na leen ci ndam lu kowe te ala kullu halin ndam loolu day sax ba faw Cheikhouna Ndiaye samp soxna jaar xam naa question bi nga xam ne maa ngi koy ensonné maa ngi toog fi ma toog message yi di ma dal parce que lu tax mooy xale yu jigéen yi yëpp ak xale yu góor yi nga xam ne ñoo nekkoon ci école bi di jàng am na ci ñoo xam ne seen bac dafa dem 2e tour lan nga leen mën a def loo xamante ne bii ñii nii buñ ko jéemee def 2e tour bi kenn du leen njëkk am bac. wàllu bac moom waxoon naa leen ne leen du ma ci fayee ko benn doomu aadama lu dul da ngay ñëw dagg ticket ma defal la ko gratuit nga dem sa yoon bu dee tux boo ñëwee gratuit la da ngay dagg ticket ñëw ñu defal la ko ci gratuit ñaar yooyu waaw. nga xam ne kii war a def bac déglu leen baax yéen élèves yi Serigne Cheikhouna Ndiaye moo wax ni képp koo xamante ne bii sa bac dem na 2e tour boo ñëwee da ngay dagg ticket mu defal la ko gratuit yéen ñi nga xamante ne da ngeen di tux da ngay ñëw mu defal la ko gratuit waaye Cheikhouna dafa am bu taqaloog ñoom nag am solo lool wala taqaloog benn bi am solo lool mooy maire yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi xam nga dañoo ragal gàcce te yàlla da leen di nattoo yenn saa yi ñu am doom joo xam ni day fob
maanaam day jël daal maanaam kuy sàcc nan nga mën a def ba tàqale koog loolu. yor naa ci ay xeeti saabu yoo xam ne su ma la ci su ma ci raxasee say loxo sang la ci xeeti ndox yi nga xamante ne ay xeeti ndox yi fasantikoo yu bokkul la ci kattanu sun borom dootoo jël alali jàmbur te li gën a naqaree fa li gën a naqaree faj bokk na ci maanaam nit kuy jël ndax boo xasee tàmm di ko wéyal ci sa xol am ci ak bëgg da ngay dem ba soo ko deful doo am jàmm mësuma koo defal nit laajaat ay mbokkam ñu ne ma ngay fab déedéet ku ma ko masal defal bàyyi nga fab. ak sa mbokk yi xam naa ni bu ngeen ko xoolee seen xel war naa dem ci xam-xam seen xel war naa dem ci yar ndax tax muy wax ji boo ko seetloo da nga xam ne kii nii lu mu gëstu la lu mu jarbu la ba xam ne lii nii lay doxee mu ñëw di ko door expliquer ndax damay wax ni jeexal téere yi bàyyi téere yee ko gën ndaxte suñu borom boo bëggee jubóog moom da ngay lekk lu leew te wax dëgg yàlla ñi ko xam dëgg wax nañu ne loxo yim jaar yëpp nii dong la mën a mel Serigne Cheikhouna Ndiaye sampub Soxna Jaara tabarkàlla defe naa ni yéen ñi ko xam ñëpp bu fekkee Ndakaaru la da ngay ñëw Parcelles Assainies unité 5 fa la dëkk boo ñëwee ba dépôt gaz foo ni kër Serigne Cheikhouna Ndiaye sampub Soxna Jaara naa la ko wan wala bu fekkee ni Touba nga nekk tabarkàlla boo ñëwee ba kër Baye Laat foo ni Ndaamaatu rek Ndaamaatu moom defe naa ni ñëpp ko xam boo xasee dugg Touba sax adresse benn la ne Cheikhouna Ndiaye sampub Soxna Jaara rek ay numéro mu ngi noonu ñu bind ci barre d'écran bi waaye Serigne Cheikhouna dafa am leneen lu am solo lool dafa am ñoo xamante ne bi yàlla dogal na ñu ngi ci ay place yoo xamante ne bi place société la wala mu nekk gouvernement bi sax parce que nit ñi à chaque fois yaa ngi leen di gis ñuy lañ bët nekk ci yenn mbir yoo xam ne mën na leen a jëme kanam waaye pour ñu nommer leen poste bu baax nga nekk ci gouvernement bi depuis bu yàgg ba léegi mënoo fexe bañ nommer la dara ku bëgg a doon dara falu dara te ñu fal ko loolu lu muy demee. falu moom maa ngi koy defee ci gis nga lii ma tim nii bépp doomu aadama boo xam ne nii bëgg nga ma fal la fii nii dafa am ku ma fi war a fal. tabaarkalla kon mbokk yi teewlu leen bu baax a baax nga xamante ne bii yéen ñi nga xamante ni bii da ngeen a bëgg a falu doon dara ci réew mi déglu leen bu baax a baax dafa mel ni kon suñu borom daa dëppale seen i mbir ak fii ma ñëw tey. bi may ñëw fii tey liggéey bi moo fi indi woon am na ci ñoo xam ne ci diaspora bi lañ nekk ba ñu tukkee ak léegi kenn xamul ñaata at lañ ba ñu demoo ci réew yooyu ba léegi dellu siwaatuñu maanaam lii nii ku ma ko liggéeyal te tey jii dafa am doomu aadama boo xam ne mi ngi Amérique ba mu fa nekkee ak léegi am na 20 fukki at ak juróom-ñeent papaam gaañu na ci ginnaaw bi way juram mag la bëgg na ko gis te mënu koo gis biñ ma boolee ak moom ab liggéeyam moo ma indi fii tey maanaam lii nii est-ce que duñ ko muri ma xool sax bismillah mbokk yi mu ngi noonu xool leen ko mu ngi am tabarkàlla guro bu weex ak guro bu xonq façon tubaab yi dañuy ci am ku weex ak ku xonq gars yi ne nañ naare ñooñu xonq ñu tubaab bi moo ñu weex voilà mi ngi nii gis nga lim yi dafay ànd ak limi leget yi nga gis nii 33 leget la 33 leget la 33 leget soo adatee limu jàlla mooy jàpp 33 jin 3 lam 30 muy 33 beneen bi ki topp mooy leget yi ndekete du fi benn guro yi nga gis nii maanaam dañ ciy lim lu mat ñetti lim bu ci nekk day taxawaat maam 33 maanaam ñu limaat ci lim yoo xam ne nii benn bu ci nekk dañ koy duy ci biir leget gi gis nga leget yi nga gis nii képp bépp doomu aadama boo xam ne li nekk ci yow bëgg naa ko dindi ci lii ci laa koy dindi bu ma la bëggee samp itam ci lii ci laa lay samp gis nga lii maanaam xeeti xam-xam yu fasantikoo la doonut loo xam ne ni maanaam da nga koy gis ci sëriñ seen si ñu koy def très musuma koo gis sax man na ma doomu aadama boo xam ne bëgg naa laa fal ci lii laa lay fal Serigne Cheikhouna Ndiaye sampu Soxna Jaara nee na képp koo xamante ne bi yàlla dogal na nga bëgg a falu boo jëflante ak moom fii lay toog fal la fal nag ak folli gars yi dañuy wax ni dëgg sëriñ boo xamante ni moo ko man kooku ku jar bu mbiram la ba xam ni kii ni lii mën na ko parce que mbir la moo xamante ni ci suñu borom lay jóge directement ndax bari na diaspora bi alal yi nu yor bari na sëriñ su koy lekk maanaam toujours man samay message ak samay yi ñu may réclamé ci mbir yooyu mooy dugalal naa nit nangam mais boobu daf bi ma ko dugalee la ma filtré man nag ku ñëw ma liggéeyal la joxal la ko sa CP su ma ko joxee CP bi wàccoon na ma ak yow ñaari réew la amul CP muy Dubaï Arabie Saoudi bépp réew beneen boo mën a dégg samay yóbbante dafay dem su ma ko liggéeyee ba jox ko CP bi nag man samay responsabilité jeex na ci yow nag yaag CP bi yéen a ci des képp ku nekk ci diaspora bi ak foo mën a nekk ci àdduna mu bëgg laa samp ci lii laa lay samp même mbër mi nga xam ne dafa bëgg a doon roi des arènes sax mënees na koo samp mbër mi ko bëgg a doon bu ñëwee ma càmbar ay mbiram xool ko ndax sama seet moom daa doon seet gu efficace goo xam ne nii amut laam-laamee soo ko du doon nag dama naan doo ko doon demal noppalu ci waaw soo koy doon it man la di nga ko doon ki nga xamante ni bii dafa nekk ak ñu bare ci ab société bu mag a mag ñuy xëccoo wàllum patron bagage yi fii lañ koy fale fii déggoo li ma la wax bi ngeen ñëwee da ngeen a fekk ma fi fal doomu aadama te ki may fal nii
sëriñ bu ne ci àdduna limal na ma lu ma téeméeri sëriñ ak juróom fukk ku ne mu ne ma yónnee naa ko nangam ñii jox nañ may jaaro ñii nangam ci kat nag suñu borom ku ma ci mas a samp laataa may am semaine gis naa ci yow firnde ju leer. kii mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye samp soxna Jaara waaye Cheikhouna maanaam lu ma gën a lu ma bëgg a xam sa digganteeg sarax yow fu ñu la fekk damay gis ngay saraxe bay génn xaalis di ko saraxe. bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi ñaan te doo saraxe da nga gàllankoor sa njaboot. waaye saraxe bay saraxe xaalis damay gis yéen a ngi yëkkati billet 10 000 5 000 di ko saraxe wala loolu maye la. problème bi mooy nit dafa làmboo ay sarax. ramlu bi ma yor li tax toujours may wax ne boo waroon sëriñ sépp doo ko ci gis lum la saraxeloo da nga koy saraxe mas naa cee ramlu saraxeloo ci benn waaye bali fetal waa ji ne ma lii tey laa ko mës a dégg ma ne ko lu dul bali fetal dama koy digle sarax. bali fetal dañ koy sarax. balu fetal sama ramlu bi da koy génne ma war koo sàkk sarax. mbokk yi mu ngi noonu kii mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye samp soxna Jaara damay wax ni xam-xam bokkut ak xam-xam ndax li tax moom mooy nit koo xamante ni bii ba muy dem di sàkku ji xam-xam lu ndaw la bàyyi ay bokkam wane ginnaaw ñëpp naan kii lu mu bëgg ndeke moom li mu bëgg xamoon na ko loolu moo tax tubaarkalla ñu fekk tey fii ci taatu géej gi xam nga ni am xam-xam ba noppi nit ñëpp balaak sa appartement nga mën faa tëju yow képp nekk fa waaye ñu ñëw doon la defal si émission tàgguwuñ la ñëw fekk la fii ngay jaayante sa borom wax dëgg yàlla mbokki diaspora bi yéen it maa ngi leen di dénk ngeen bàyyi xel ñi ngeen jox seen xaalis bëri na ñoo xamante ne bii tappaleeg dëbbul liñu daan ndong mooy seen liggéey waaye Serigne Cheikhouna bala may ñëw ci actualité bi damay ñëw ci lu am solo loo xamante ne bi xam naa ni da nga kiy tënk tuuti rek nga jàll Serigne Cheikhouna ñu bëri dañuy wax ne yow da ngaa yor turu yàlla woo xamante ne bii nii da ngay toog fi nga toog nit nekk ba États-Unis maanaam du ngeen gisante nga toog fi nga toog ba pare mbiram lëj ñu jàpp ko police wala dara mu am benn jafe-jafe nga lijjanti ko bam ni boy te du ngeen gise loolu la ñuy wax riyaada maanaam riyaada kuy tàppale du ko man kuy fen du ko man ku dul jaamu yàlla mënoo koo man il faut nga sell tënku ci siraatal mustaqim loolu mooy war a nit nekk bitim réew nga tëju ñaanal ko yàlla sunu borom la ko toppoon jafe-jafe yooyu maanaam deñ yooyu ma la wax nag boo ci tënkuwut mënoo riyaada ndax riyaada boo dee lekk àq mënoo ko soo dut wax lu wirut mënoo ko suñ la dee saraxeloo ngay lekk saraxi mënoo ko ci kàttanu ko suñu borom saa su ma xoolee ne amoo CP ma xoolit say mbir doon di mbir yu difficile ñaar dama lay wax ne la bàyyil ñu defal la riyaada léeg-léeg sax am na ñoo xam ne balaa ma leen koy wax ñoo ma koy waxal seen bopp ndax dañuy xam ne seeni mbir ndax boo gisee nit ñaare di sangutu ay at maanaam la muy sangutu mënu koo gis ñaare lii da koy waral jafe-jafe bu yàgg ci doomu aadama la nga koy sangee amul formanté nit da nga koy formanté doo koo ñaanal mu dox soo ko mënut boo jëlee ay ubbi ko bindal baqara ba naas soo ko ñaanalee mënta dox yooyu nag yëpp xeeti xam-xam la laaj xeeti gëstu la laaj gis nga lasraar ku la ko wooyee falal mooy ki la bëgg a nax yii ñuy wax nii ci ay secret naan lii ay nangam nang xam-xam sëñ bi yombut yàlla amul lenn lu bàyyi ko ci moom lu yomb alayhi salaam ba mu fi wàccee yàlla da koo teg ay natt mu ànd ak natt yooyu di góorgóorlu ba tey lislaam taxaw bu yomboon tey yàlla da koy wàcc ne ko yaa ma gënal ci mbindaa ko ni demal toog nii teewul yàlla da ko yen ab yen ne ko lii mooy sa mission doxalal mission bi kon nag buñ leen nax adduna dara mosu fee yomb te lu fi yomb danañ ko sàggane Serigne Cheikhouna Ndiaye samp soxna Jaara xam naa balaa may ñëw nag kii lamb ji li ñëpp di xaar fi ne ñi seetaan ñëpp ñu ci ëpp lamb ji la ñuy xaar waaye Serigne Cheikhouna dafa am boo xamante ni amal na ma solo lool as ndaw nag moo ma ko yóbbante ci yow saa tuuti ma mën a tudd turam waaye damay isaara rek bu ko defee keneen mën cee am moom it ab jàngatu boppam mooy daf doon sëy ci kër ba tàqali koog waaja da koo tëkku woon ni ko bu soobee yàlla dootoo am jëkkër ba faaw toog na ñetti at nag nee na mu ngi dugg si ñeenteel bi te amul jëkkër dañ ko dig bu ñëwee ba ma xool ko dinaa xam li ko dëj te bu ma ko defalee li ma koy defal bala ñoo am weer bu amul borom kër lu ma joxoon na ko ñoo jëlaat lii mooy xam-xam bu leer nañ xam-xam bu wér péng mu ngi nii waaye mbokk yi ngeen teewlu ndaxte mu ngi dugg ci point bu am solo waaye point bu sensible point boo xamante ne bi sëriñ si koy def yëpp ci ay tappale la ñu nekk ñu ci bëri sëriñ si koy def yëpp amuñu fitu taxaw jàkkaarloog nit ñi ni diwoy daan lamb dafa am diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine mbooloo mi yëpp maase nag ni Tapha Tine mooy daan Balla Gaye Serigne Cheikhouna noo gisee combat bi balaa combat bi gën a jege si. combat Tapha Tine Balla Gaye jëmmi Balla Gaye ci boppam guddi yi ñu toll nii moo féete Tapha Tine gàllaaj jamono jii ñu toll nii Balla Gaye moo jekku ci gàllaaj. bu lamb ji doon suba. bu lamb ji doon suba Balla Gaye moo jekku ci gàllaaj
jamono bee ñu romb ne Tapha Tine moo jekkoon ci gàllaaj waaye am na wax yuñ ko samp yoo xam ne nii tey jii waroon nañ koo tojtal mu doog a dem ci làmb ji sëgg bëre xam ni doon Tapha Tine amul droit tëb ñu ne nii rek mu dem bëre ji te mu deful def ay saraxam ba noppi il faut moom dañ koy tojtal jàpp nga ni Balla Gaye da koo jekku Tapha Tine moom néew ma leen nii ndax Balla Gaye da koy daan ndax il faut ma jël ramlu bi teg ko xool mbër yi ni leen diwéy daan man maay koo xam ne maa leen di wax diwéy daan man néew ma fi naan ay mbër sangam na ñëw sama kër yooyu intéressé wu ma li leer mooy dinaa ko ramlu ñëpp toog teg seen bët ma ne leen diw mooy daan nëbbutuma laqutuma diw mooy daan ca sama ramlu day wax mooy li leer man ramlu bi ma yor amul ay diw na ñëw ma defal ko léeg man xawma yooyu damay ramlu teg mu ne ma diwéy daan te su ma leen diwéy daan demal ba ca làmb ja nga xool ba xam li ma la wax day amaat retour wala leneen lay am waaye nii Balla Gaye ci wàllu gàllaaj moo jekku Tapha Tine dinaa ramlu nag ñëpp a ngi may xaar diaspora bi ñëpp a ngi woote kan mooy daan kii daan dinaa teg ramlu bi ramlu ko ne leen diw mooy daan insha allah kii mooy Cheikhouna Ndiaye sampu Soxna Jaara waxoon na ma ko waxaat na ma ko waxoon nga ma timit ci pet nga ni ma coupe d'Europe bi bu ñu demee ba mu des demi-finale ba demi-finale g ba noppi yaa la wax ñaar ñi des kan mooy jël coupe bi ndax da nga maa waxoon ni ma xool naa ko waaye mbiri tubaab la sama jot mayu ma ko dafa lëj ñi ma bu ñu nee ba ñaar dong des ci boo ñëwee ma wax la kii jël coupe bi Cheikhouna mu ngi des quart de finale diggante Espagne ak France waaye tamit diggante Pays-Bas ak ki nga xamante ni mooy Angleterre Europe bi noo ko xalaat. waaw loolu moom yàggoon naa koo xool. dama laa waxoon ne la soo demee ba ñaar des ci. même moom boo ñëwee damay teg ramlu bi. ne la diw mooy yóbbu coupe bi. ak li muy nekk ay tubaab du ay jullit de. man sama ramlu bokkut ak ramlu yu bari ndax li tax làmb day wëlbatiku football day wëlbatiku li tax sëriñ su bari ñemewu ñu ci insisté di ci seet naan di way gañe dañuy ramlu ndax xam nga xeeti ilmu nujum biddi yu taxawaay yi muy taxaw parfois day am ay tegtal gis nga mbër dana ñëw àndaale victoire ci biir saako yi maanaam lu ñàkk fayda ñàkkloo ko ndam la gis nga mbër dana ñëw war a jublu xibla bii wàññee ko jublu nii ñàkk am defet ba ci football bi sax football da nga ñëw maanaam war a ñu classé nga say camp taxawi nii ñee war a taxawi nii maanaam diggante bi yëf yi dëpp boo gisee sëriñ su baree di ko daw ñu baree dana dugg ci saako bi ngir ñaar yooyu lii moo ko indi man nag yuruma ramlu buy tuxu yuruma ramlu boo xam ne da nga naan lii ak lii damay ramlu ni la diw koy gañe ñaari mbër yi ne la diw mooy daan diw équipe bii mooy yóbbu coupe bi équipe bii mooy perte coupe bi loolu bu la ko gën a leer yàlla sakku tubaarkàlla xam naa nag fi ñuy jeexale daane la fi suñu kàddu mooy sànq dañ doon waxtaan loolu sax hors antenne la woon maa ngi jéglu bu baax ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo koy déglu mooy bi nga naan Hadj Mansour Mbaye ak góor gi Abdoulaye Wade nañu leen ñaanal bu baax sëñ bi loo gis ñaar ñooñu dañoo doon ñaar ñu ma marqué ci sama àdduna suñu maam Alaaji Mansour Mbaye dafa defar mbokku réew mi moo ko sunu wayjur Baye Abdoulaye Mbaye Peex ñooñu dañoo doon ñoo xam ne nii ndaw ñëpp war nañoo roy ci ñoom ngirug defar ndax tey Sénégal génn mbokk la rek famille yëpp benn famille la yàlla moo sàkk réew mi def ko muy benn bopp ku jóg bëgg koo xar mu doon ñaar ya am na fiq lañ lay atte bu bisub atte ba jotee benn Abdoulaye Wade moom mu nga xam ne mooy taalibe Sëriñ Tuubaa bu mag boobu yàlla dafa dogal Sénégal kenn waru koo fàtte man dafa doon koo xam ne dama koy bàyyi xel ci anam yu baree rawatina nag barab bii di Masaalikul Jinaan chaque jour bu ma ko rombee damay def ay dog ñaanal ko te noonu moo koy defee nag ni laa bëgg réew mi di ko defee noonu Abdoulaye Wade buñ ko fàtte nañu ko dollee ñaanal dafa aaju ay ñaan nañ ko ñaanal bu baax def na fi loo xam ne nii fii bëgg bis penc di taxaw kenn du ko fi defaat kon nañ ko ñaanal. sëñ Cheikhouna mbokk yi émission bi jeex na looy tàggatoo nga joxe waat sa numéro yi ndax nit ñi doyuluñ ci joxe gi ma koy joxe léegi yow joxal ko sa bopp. 77 384 13 47 dégg nga ak ban beneen bi ci topp mooy wàllum jaaro yi nga xam ne ni nit ñi ngi ma koy commandé. waaw jaaro yi. ci jaaro yi sëñ bi jaaro yi nag yi ma ciy dégg nag yan saa yi mu ëpp nuyonteeg nit rek moom mu garaw nuyonte bi moom nga wàññi ko. waaw jaaro yi man samay jaaro su ma ko liggéeyee ba pare su ma ko tegee su ma ko virdee jaaro bi mën naa déplacer dox su baaxee ñaare su ma ko virdee doxut damay renvoyer borom bari na ñu ma yor seeni jaaro ñoo xam ne tax jotuñ ci liggéey bi day ñëw la ma ci bëggoon du ma ko am jaaro maam ñëpp a ngi koy defar
waaye nag du ñëpp ko war a takke maanaam du per yëpp la ñu war a takk nañ ci bàyyi xel bu baax bari na ñoo xam ne nii dañoo gàllankooru te ay per moo leen ko def nit ki tabaxu bi mu bokk te ay couleuram lay takk man nag samay jaaro amuma ci ay laam-laameen jaaro bu ma la jox boo takkee da ngay dox. kon du per bu la neex takk. déedéet du yére yu la neex sol du bis yu la neex saraxe doonu loo bëgg a saraxe ko du heure bu la neex nga saraxe déedéet. beneen bi ci topp mooy defal 77 704 waaw 52 56 bii mooy numéro bi nga mujj jënd tey daal ni appel yi bëri na nañ dolli numéro yi. waaw 77 704 52 56 mbokk yi mu ngi noonu jërë ngeen jëf Serigne Cheikhouna Ndiaye la samp Soxna Jaara wax naa leen ko ba tey nee naa leen xam-xam ak xam-xam du ñu benn yéen bi daa wax da ngay wuti xam-xam wala nga nekk borom xam-xam mbaa nga nekk kuy jàngale xam-xam mbaa nga nekk ku bëgg borom xam-xam mbaa nga nekk ku leen di déglu boo ko doonul juróomil bi ngay doon mooy ku alku rek kon nag Cheikhouna Ndiaye samp Soxna Jaara la ñu fekk si woon fii nga xamante ni bi tabaarkàlla ñu ngi ko fekk fii ci këram Parcelles Assainies boo ñëwee rek koo ni Serigne Cheikhouna Ndiaye samp Soxna Jaara ci unité 5 danañ la yebal ba ci këram wala boo gisut ko fa jëmit tabaarkàlla danañ la tegtal ba ci kër ga ñu fekk si ko fii nag fi muy jaayanteeg boromam tabaarkàlla Serigne Cheikhouna ñu ngi lay siyaar bu baax di nuyu staff bi nga xam ne ñoom ñooñu yaatal ba ñu mën a jot ci yow tey ndax tey xatoon na trop ci yow ñu àndoon ak sëñ Modou Lo ci caméra bi tabaarkàlla dëgg-dëgg comme d'habitude l'infatigable sama waa ji kon xam naa ni ba beneen yoon ci beneen jotaay ndax li tax mooy yow mënuñu laa ñàkk invité ndax li tax mooy nit ñi ñoo lay demande sociale nag bu ko si am réew mi waa réew mi la fi nekkal waa réew mi lu ñu soxla ci réew mi ñoom ñoo ko moom kon nag mu ngi noonu ba beneen yoon ci beneen jotaay ak Rewmi Média ak Modou Lo ak Alaaji Papa Ndiaye mu yaram mi te baax jërë ngeen jëf